ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di fay bu baax a baax man maa ngi tudd Issa Dial di acteur culturel bokk ci association bi ëmb ci réewum Sénégal mbooleem koo xam ni yaa ngi nekk manager wala nga nekk agent d'artiste bokkit ci mbootaay gu mag gi nga xam moo ëmb kullu ku yëngatu ci wàllu musique ñu gën ko xam ci coalition des acteurs de la musique du Sénégal bi nga xam ni moo dajale ay ñooñam fii ngir tàggat leen ci xarala yu yees yi. waaw damay dellu tuuti ci aada gërëm d'abord ñi nga xam ne ñoo sabab mbir mi bu ma nee sabab mooy ci jàppandal gi ndax dafa am benn bànqaasu réewum Allemagne bu taxaw fii ci Sénégal ngir di gunge ñi nga xam ni ñi ngi def seen kem kàttan ngir jafe-jafey jamono ak tolof-tolof yi nga xam ñoo fi nekk ñu mën ci génn ci wàllu aada ji ak cosaan ji rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu musique ëmb ni ma ko waxee léegi ci coalition des acteurs de la musique dem ci ñooñu waxtaan ak ñoom xamal leen ni jamono toll na foo xam ni bu ndimbal amul naax saay mën na am bu ndimbal amul tolof-tolof mën na am bu ndimbal amul li nga xam ni moom mooy sunu jumtuwaay bi ñuy liggéeyee mën na far naax saay mu di pandémie bi ñu nekkoon xam ngeen ni at yi ñu génn yépp amul fenn foo xam ne ci Sénégal wala ci Afrique ñu ngi ci yëngatu loolu nag tax na ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi ni faaw ñu ut loo xam ne mooy wuutale ni ñu daan dem ci concert yi ni ñu daan dem ci salle yi di jouer ni ñu daan dem di génne ay production faaw ñoom lu ko wuutale ana lan moo gën a dëppoo ak loolu mooy li olof di léeb naan nit la nga ko may jën nga jàngal ko nu muy nappee ci loolee lañ nekk ay bés yi ñu génn ba tey jii la war a jeex mu nekk nag loo xam ne dafa dëppoo it ak jamono ndax xam nga xaralu yu yees yi dafa nekk fii ci Ndakaaru lañ koy defee waaye ka ca Kédougou ka ca Tamba ka ca Kaffrine ka ca kullu diwaan bu nekk ci Sénégal da nga ciy jot ndax bu ñu génnee fii ci Ndakaaru ñi ngi fi gis nii ñi ngi jóge ci diwaan yooyu ma la wax fu ci nekk nag tànk ak tànk ba yegg ca ñooñee fekk fa ña nga xam ne amuñu ñoom jot ngir ñëw wala mënuñu woon a ñëwandoo ñu fekk leen yóbbul leen yebbil leen li nga xam ne lañ jëlee fii ci tàggat gi mu di xarala yu yees yi ana naka la ci way ndaanaan bi ana naka la ci xalamkat bi ana naka la ci ki nga xam ni li ñu naan musique actuelle xale yi ana naka ki nga xam ni dafay jaay ak jënd ci musique bi naka lañ ko mën a jëriñoo ba bu ëllëgee bu pandémie demee xayrum moom la ñuy ñaan bu pandémie demul ñu doog ci seen ruq toog ci seen i néeg mën faa def loo xam ne àdduna wërngal képp dina ko jot seen poos dara nekk ci. kon su ma la déggee comme li nga ne kenn ku ne ci daam gox bu ñu jógee yu bokkul ngeen daje fi ngir def formation bi. tey lan la mën a jëriñ musicien bi. xanaa baamtuwaat ni la Sénégal fukki gox la ak ñeent daanaka genn wàllu gox yëpp mi ngi fi tey mooy sumb bu njëkk bi am na yeneen i sumb yu ñëw waaye sumb bu njëkk bi jël nañ ci fukki gox yeeg ñeent ay gox mën nañu xaaj bi ñëw nañu su ko defee. bu ñu jëlee li ñu jàng fii ci ana naka ngay jëfandikoo jumtukaayu xarala yi ba lay yàqute nga mën koo moytu la cay njariñ nga mën koo jëfandikoo ni nga xamee ni noonu la wuutee te bari ndax nit ñi dañuy wax réseaux sociaux ñi naan la Facebook ñi naan la Twitter ñi naan la YouTube ñi naan la streaming ñi naan la lu nekk ñun leen loolu dafa nekk jumtuwaay bu la mën a jariñ mais naka la lay jariñee ñu ànd ak coalition bi des acteurs de la musique fu fi nekk ñu yebal fa ndaw ñu ni Kaffrine dañ fay yóbbu ku mel ni Elou ñu ni dañuy yóbbu Tambacounda ku mel ni El Hadj ñun dañuy yóbbu fu mel ni Ziguinchor ku mel ni Dabassar ñun dañuy yóbbu fenn ku mel ni Iba Gueye Massar ak ñeneen su ko defee ñooñu bu ñu demee woo ndaw ñi du ndaw ñi rek képp ku yëngatu ci wàllu mbir mi woo la ni la kaay yow kat xaral yu yees yaa ngi nii sa yitte mooy naka li ngay defar nga fexe ba àdduna xam ko ba nga mën ci jëriñu ñun lay fii ngay jaar ak fii boo noppee ci loolee dina tax ka nekk Australie ka nekk ci sa biir diwaan ka nekk ci sa biir réew ka nekk ci beneen gox dina mën a gis li ngay wax te dañ lay jox jumtuwaay yoo xam dina yombal njaay ak njënd te du dem fenn doo jóge fi nga toog. jërëjëf loolu leeral gi am na solo mais tam kenn du wax musique comme ni nga yéen ñi nga xam ne yéen a ŋànk musique bi ñu gis musique bi Sénégal jamono ji fi mu toll xëccoo beeg xiiroo beeg ŋaayo bi ku ci mel ni Wally Seck Sidi Diop Pape Diouf. benn genre xëccoo wala xiiroo ŋaayo googu am ci est-ce que musique loolu la soxla. waaw loolu moom mooy dundal mbooloo xam nga mbooloo looloo koy dundal dañuy wax ci suñu wuute dañuy amee doole olof nee na ku ñëpp tifli nga tooy am déet tey jii bu ñu nee Wally ni Youssou ni Sidi Diop ni Gaye Massar ni Elou ni Suuxat da ngay gis ni am na wuute
waaye wuute googu fu ñu koy dàkkantale Sénégal donc loolu lépp ak ku ci nekk tànk ba ngay doxee wala loxo ba ngay yëkkati wala bët ba ngay xoolee nopp ba ngay déggee dafay dellusiwaat ci Sénégal loolu mooy ni suñu doolee. mais est-ce que ñu koy defee noonu. mu ngi des nag ci ku ne na nga yëgee xam nga fii mu nekk nii am na ci ñoo xam ni dañoo judd rek xees am ñu gudd ñu judd ñuul ñii gàtt ñii njool suñu borom mooy dogale noonu te ñun Sénégal mu yow mi di ma poser question ba keneen ku mel na ñun dañoo am ngëm-ngëm te ku ci nekk sa ngëm-ngëm ak sa kóolute ma nga tàmbalee fa sa basu morom yem bu ñu ko nangulee mu naat ci Sénégal. maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax maa ngi tudd Insa Touré di représenter entreprise bu tudd Azerte informatique nekk agence digitale boo xamante ne dafay jàppale lépp luy koom ak entreprise bu nekk Sénégal ak dendu Afrique pour ñu mën a utiliser lépp luy xarala. donc daanaka loolu laay yëngu tey nag li ma fi tax a teew ci séminaire bi yëpp bi ñuy def avec la GIZ ak la coalition des acteurs de la musique dañuy xool nan la xarala yu yees yi muy internet muy digital muy réseaux sociaux yi ban njëriñ la mën a am pour artistes yi ban njëriñ la mën a am pour les acteurs de la musique en termes de productivité nan la ñuy def ba mu mën ci dundal ndax dañuy wax souvent naan l'art ne fait pas vivre son homme mais ñun dañuy jéem a inverser tendance boobu noonu ba nga xamante ne tey ci li ngay yëngu mu mën la cee dundal ndax boo xoolee ci àdduna bi noonu lay fonctionner artistes yu gën a mag tey seen musique wala seen ay production wala seen ay art ci lañ koy def ci internet bi ñu mën ko am ñun nag am nañ ci droit ndax sénégalais boo mënti gis artiste boo mënti gis fu mu mënti toll bëgg na tey li muy liggéey mu mën ci feesal poosam donc daanaka ci loolu lañ nekkoon di jàngal nag ñi war a jàngale ëllëg tey donc waaw man maay formateur le formateur des formateurs donc ñi ko seqal tey ñooñu tamit dañu am seen communauté dañu am ñoo xamante ne ñoo leen di accompagner dañu am te ñoo xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw ñoo leen a dugg nag dans les régions du Sénégal dem ba fi nga xamante ne fa lañ leen gën a mën a soxlee pour xam-xam bi ñuy jëlee fii nii ñu mettre ko d'abord en pratique suñu paree tamit dem jox ko ñi nga xamante ne ñoo nekk gën a soxla pour mu am une étendue bien plus grande donc actuellement ñu nekk ci formation des formateurs. tey mën nga ñëwaat ci exactement ci yan fànn nga leen di former. waaw bu ñu ñëwee ci sujet globaux yi d'abord bi ci njëkk mooy monétisation mooy nan ngay fexe ba nga xamante ne tey yow li ngay liggéey nan nga ko mën a fayee koo ci internet bi ak en ligne xool nañ tey lan mooy e-réputation nan nga mën a defaree sa image publiquement sur internet parce que boo nekkee artiste wala nga nekk acteur de la musique wala ngay yëngu ci art nit ñi dañ lay teg bët dañ lay xool donc il faut que yow nga liggéey sa image pour mu nekk image bu rafet en tant que tel xool nañ tey ay outils de productivité mooy maanaam tey nan laa ko mën a jëfandikoo techniquement su ma yoree sama téléphone su ma yoree sama ordinateur nan laa mën a inscrire fii nii lan laa war a mën a defar pour que tey su ma ko bëggee utiliser ba mu mën a amal njëriñ ma mën a xam nan laa koy defee xool nañ des éléments sur la sécurité bés bu ne nga gis nit ne la man piraté nañ ma nan laay def ba ñu éviter ñu bañ ma piraté donc du coup ñu ànd ak ñoom di leen accompagner ba ñu mën a sécuriser seen bopp xool nañ d'autres éléments ci yoo xamante ne tey ci ay emailing la ci ay appel la ci ay sponsoring la ay outils de Facebook xool nañ tey WhatsApp kese boo ko yoree nan nga mën a def ba mu mën a remplacer site internet ndax du ñëpp mën a jënd site internet donc daanaka dañoo xool xarala bi jëm boppam ban njëriñ la mën a am ndax nit ñi problème bi ñuy faral di def mooy lan dañuy jël technologie téléphone portable internet ordinateur def ko outil de divertissement di seetaan ay vidéo YouTube rek yu dul jeex waaye war nga cee mën a liggéey war nga cee mën a tey mu mën a feesal sa poste donte quel que soit niveau bu ci mën a nekkee mën nga si liggéey waaye mën nga ci jàngale en même temps donc li ñuy wan gars yi li ñuy wan formateurs yi nga xamante ne ñoo war a dem dans les régions du Sénégal mooy nan lañ mën a jëlee digital xarala def fexe ba nga xamante ne tey mu nekk lu ñuy liggéeyee wala lu ñuy jàngee. macha allah loolu leeral bi am na solo internet warta doon loo xam ne dañu koy foyee waaye war nañ cee mën a jariñu mais comme ci wàllum internet lañ ngay yëngu tey réseaux sociaux comme les presse en ligne gars yu bari dañu jàpp ne moo yàq presse bi moo tax télé yi doxatul rajo yi doxatul lan ngay wax ci loolu. dañoo war a xam ne technologie doomu aadama ci environnement bi muy nekk day changer saa su ne. am na ay jëmmi jamono am na ñoo xam ne dañ doon wër di yéene pour joxe information am rajo ñëw léegi ñooñu bu fekkoon dañ ne comme que rajo ñëw na mu ngi yàq suñu liggéey donc dañuy xeex rajo parce que li gën moom mooy ngay taxaw tëgg na ne déglu leen jàmm la mais ñooñu dañoo nangoo changer adapté wu ak jamono tey dañoo dem ba technologie yi ñu doon utiliser dafa am li ñuy wax l'analogique ak le virtuel
analogique bi nag mooy bu njëkk ba rajo dafa am physiquement presse traditionnelle am nga dem jënd journal mais léegi mën nga toog fi nga toog lire sa journal pay ko au même prix jamono mooy soppeeku jamono kenn du xeex ak moom da ngay ñëw ànd ak moom kenn du suñu Abdoulaye nee na jamono kenn du ko yenu àdduna kenn du ko yenu dañ koy taaw ndax boo ko taawoo saa boo sonnee di nga ko mën a teggi mën ko teg ne donc li ma bëgg wax moom mooy les gens ont des problématiques par rapport ak presse en ligne bi presse en ligne yàqul presse bu fekkee ne teg nañ ko si yoon internet ñi nekk en ligne yàquñu dara bu fekkee ne teg nañ ko si yoon parce que dañu utiliser xarala yu wees yoo xam te ne lu mu yàgg d'ici 20 ans 15 ans képp ku ko bañoon di nga ñëw rejoindre ko loolu lay bu njëkk bi mais nag am na problème bi moom mooy les gens ont la liberté maintenant di ko créer nu mu leen neexee moo tax même site d'information di nga ci gis 10 wala 15 sites qui font exactement le même contenu bés bu ne nit dañuy dem di copier même contenu jàmbur dañuy dem ba à un moment donné trop de communication tue la communication te dañuy dem ba benn jamono léegi dañuy am volume mais dootuñu amati qualité moom moo tax tey ngeen dugg ci presse en ligne bi li ma ci gën a métti mooy da ngay dugg ñu benn article bu rëy defal la image bu rëy nga dugg mais doo gis 2 ou 3 lignes y a même pas un développement d'article donc benn paragraphe lañu def parce que dañu nekk ci course boo xamante ne dañu bëgg a def le maximum d'articles possible pour gagner le maximum d'argent possible li waral loolu mooy maanaam dañuy monétiser seen site yi def ci ay publicité bu ko defee boo cliquer doo fa gis dara lu la amal njëriñ ay publicité yu bare ngay gis daanaka du am njëriñ beneen affaire bi dans les presses en ligne danger bi moom mooy lan dañuy wax en psychologie le biais de négativité moom mooy maanaam tey dañuy jël lépp luy information boo xamante ne lu xajam la pour ñu def ko parce que nit ñi loolu moo leen intéressé nit ñi lu ñaaw rek la ñuy bëgg a dégg lu garaaw la ñuy bëgg a dégg bu fekkoon lu positif la nit ñi duñ ko lire donc pour tënk ci wàllu presse en ligne bi dañ ko war a réguler dañu war a yaraat suñu bopp tamit pour di def contenu de qualité mooy su ma jëlee sama temps dugg ci benn site d'information li ma fay jëlee na nekk information bu ma amal njëriñ pas ay fala ak information yoo xam te ne amul njëriñ. tey est-ce que tamit mën nañ xaar comme formation bi nga xam ne ñi acteur musical bi am nañ ko tey ñi nga xam ne ñu ngi ci presse en ligne bi ñu am genre de formation bu mel nii. mais c'est bien possible récemment j'ai fait une formation def naa benn formation boo xamante ne c'était pour les journalistes. mais xam nga lan lañ leen jàngal nañ leen nan la ñuy protéger seen bopp parce que journaliste dafa nekk quelqu'un comme te ne tu es très sensible tu as besoin souvent de te protéger par rapport à plusieurs acteurs def nañ formation pour ay journalistes jàngal nañ leen nan la ñuy rédiger blog jàngal nañ leen nan la ñuy amee jumtuwaay pour publier nan la ñuy amee ay site de blog en ligne et cetera jàngal nañ leen nan la ñuy monétiser am sa site internet ba pare bëgg tey sa site web nga daal di ci mën a gagner xaalis tous les jours jàngal nañ leen nan ngay mën a amee référencement mooy maanaam tey comme que yow yaa ngi jongante ak say yeneen moroomu journaliste nan ngay fexe ba nekk ci kaw jàngal nañ leen nan la ñuy fexe ba nga xamante ne tey nan la ñu mën a jëlee seen ay production intellectuelle li ñuy bind ñu mën ko def à l'international donc c'est important gis nga képp kuy dawal ku bëgg am permis da ngay dem ci auto école pour jàngi doo ñëw rek di jàngal sa bopp donc la formation qu'on donne pour les acteurs de la musique même formation boobu noonu la ñuy jox d'une manière un peu différente pour les gens qui sont dans la presse même formation boobu noonu la ñu mën a jox pour quelqu'un nga xam te ne baykat la digital xarala ci jëm boppam dafa ñëw laal ëmb lépp ba ci ki nekk ci port wala kiy dawal saret ñëpp a koy mënti soxla maintenant nag ñun ñoo war a xam nan lañ koy utiliser boo jëlee yeneen dëkk yi muy Kenya muy Nigéria muy dëkk anglophone yi te ñu nekk fi Afrique tey dañu jël xarala def ko seen outil de travail mu leen di jëriñ chaque jour donc c'est possible aussi pour ñoom. waaw jërëjëf borom Touba fay naa leen bu baax man Iba Gueye Massar artiste musicien secrétaire général u AMS bi nga xam ne ni bokk na ci li ñuy wax la coalition des acteurs de la musique ñun ñu booloo ak yeneen ni association ñoom ama ak ñoo ñëpp ni ak Atsas ak sama instrument daa ak Africa Fête ak ñëpp ñu booloo ngir mun a def ni formation bi nga xam ne ni yàgg nañu ko xalaat te xam na ni ko njariñ la léegi nag comme ni ñu koy waxee nii rek Covid bi moo gën a mën a indi ci suñu biir xel naka la ñu war a gën a gaawantoo gën ci xariñ ngir vraiment yóbbu affaire bi ci benn niveau boo xam ne ni fa la àdduna bi yëpp toll donc moo indi ñu nag waa GIZ ñu daal di ànd daal di ñëw def formation de formateur bi ñuy def ni nga xam ne ni man mii maay chargé de logistique voilà. ci formation boobu sax laa bëgg ñu wax ci mooy comme ni ko formateur bi waxee ak kenn ci bénéficiaire ki nga xamante ne ñëw na pour ñu former ko mu war a dem former waat tey moom mi nga xam dafa war a dem former waat ñeneen naka ngeen koy accompagner. waaw li ñu jëkk xool moo di ñoom ñu daal di leen jox jumtukaay yi nga xam ne ni dafay tax ñoom ñu gën a xarañ
ñoom ñu amoon lañu ba pare amoon nañu xam-xam parce que li ñuy wax renforcement de capacité moom la gaañ def tànnuñu rek koo xam ne ni mosoo taal ordinateur mosoo xam ni dafa fekk ñoo xam ne ni itam ñi ngi ci biir parce que ñooñu ngay yokk seen xam-xam ngir ñoom après ñu mën ko wasare daal di ko jox ñeneen ñi ñu daal di appliquer daal matlabul chifaay bi quoi daal di ñëw nga xam ne ni ñoom su boobaa bu ñu leen gënee yokk seen xam-xam ñu gën ci xarañ bu ñu demee ba taxaw ba war ko wasaare dafay gën a yomb ci ñoom loolu tax nii dafa am ci nun ko déparé woon daal ni dañu def benn appel boobu ñu bare daal di jox seen CV li ñuy wax curriculum vitae wax ñoom lan lañ def lan lañu mën fan lañ toll ñu daal di tànn ku tànn nag di nga am ñoo bàyyi ñooñu ñu bàyyi ça ne signifie pas que ñoom ni xamuñu waaye ku tànn rek dina am koo xam ne ni di nga ko bàyyi léegi nag fukk ak juróom yooyu noonu ñoom ñoo war a wër fi mu nekk nii ci première phase du projet bi daal di dem ci ay région ñeenti région lañ ci defagum yoo xam ne ni ñeenti région yooyu dafa ñoom bu ñu jàngee ba pare dinañ demaat Dakar bu ñu jógee Dakar dinañ dem Ziguinchor fa la ñuy jiitoo balaa at wi di jeex ndax Ziguinchor dafa sore war nañ dem Tamba war nañ dem Thiès ba pare ci Dakar ñu dem ci ay département parce que Dakar itam fa la ñëpp ñii jóge Tamba ñii jóge Louga ñëpp ñi ngi ci biir Ndakaaru donc dina am Guédiawaye dina am Parcelles dina am Rufisque ak Dakar ngir mu gën a yaatu comme ni ñu koy waxee rek affaire bi daal di gën a law ndax xam-xam du doy te góor jàpp ci góor jàpp ci góor ba jàpp ci yàlla waaye am na góor jàpp ci jigéen jàpp ci góor jàpp ci jigéen ba ca ñu jàpp ca fa yàlla ndax bu ñu xoolee Maam Jaara Buso jigéen la waaye moom dafa jàpp fa yàlla moo tax ñu tuddee ko jaariyatul lillaay donc jigéen baax na góor baax na te itam li ñu gën a war a wax ni ci biir li ñu indi dafa gën a jublu ci ndaw ñi ndax ndaw ñi ñoom ñooy li ñuy wax ëllëgu tey ñoom ñooy ëllëgu la romb ëllëgu démb tey la waaye ëllëgu tey nag moom suba la te loolu pour ndaw yi la donc comme ni ñu ko waxee nii rek ndaw bu góor ndaw bu jigéen ñoom ñëpp ñu former leen loo tax ci biir gis ngeen ci ay jigéen te ci yeneen formation yi comme ni ñu ko waxee rek incha allah jigéen ñi sax ñoom ñooy ëpp parce que ñoom bu dee ci xarale bu dee ci nekk ci affaire yi nii amuñu ci moroom donc ñi ngi yaakaar rek di ñaan suñu borom mu àgg ci jàmm ak salaam voilà donc man mii nii chargé de logistique ci biir projet bi. mais Iba Gueye Massar kenn du taxaw moom te du wax ak moom ci actuellement musique sénégalaise fi mu toll ni ma koy waxee saa su ne xëccoo beeg xiiroo beeg ŋaayoo bi kenn ku ne benn date ñaar ba ñetti artiste bëgg koo bokk ci même lieu naka nga jàngatee loolu. waaw xam nga ci organisation bi maa ngi gërëm ñëpp képp ñi nga xam ne ni ngànk nañu culture bi fii ci Sénégal ndax au fur et à mesure que ñuy progresser ak di avancer bés yi di romb ñoom nit ñi ñu ngi gën di lëkkaloo pour mën a déggoo ndax am na noo xam ne ni bu fekkente ni déggoowuñu ko da ngay ñëw daal di ni yow da ngay jouer ci tel lieu fii nii ci béréb bi yow yaa fay jouer mais joxe goo xaalis bi yëpp. waaye gaañ ñi di jox nañ la ko après keneen ki ñëw daal di daje ak keneen organisation rek ba nga xamee ni après dafay am ay jaxasoo ak ay mélangé mais loolu yëpp comme suñu biir la te ay borom xel yu rafet lañu ak yéene yu rafet ñi ngi cee dégloo ñi ngi cee déggante loo tax nécessairement comme ni ñu koy waxee dafa war ñun ñi ñëpp ñu am benn calendrier national annuel boo xamee ni di nga xamee ni que tey jii ku mel na moom Africa Fête dafay def bés bii après ca ëllëg sa moom ku mel na moom mi nekk suuxat dafa am concert fii nga xam ni ñun ñëpp bu nu booloo ci la ñuy mën a def benn programmation boo xam ni ñun acteurs yi aussi war nañ ci jàppale ba nga xamee ni état bi ci boppam dina mën a def li ñuy wax un calendrier annuel ba yooyu yëpp dinañ ko mën a teg de côté. mais ci biir loolu damay comme mooy li may expliqué sama question sànq bi sax da ngay gis Sidi Diop day tëgg Kaolack Wally Seck tëgg Kaolack ci même jour léegi loolu est-ce que musique sénégalaise noonu la war a dox même jour bi ci benn ville bi. waaw mais léegi nii da ngeen tudd Wally Seck yan mbiram gën a jëm kanam ngeen tudd Sidi Diop yan mbiram gën a jëm kanam ci barke Khadimul Moustapha parce que yéene na leen que ñoom ay artistes lañu comme ñun te fi mu nekk nii ku ci gën a dem kanam rek di nga yóbbaale ñëpp waaye waxu leen ni que ci bés boobu noonu. damay joxe exemple ku mel ne Iba Gueye Massar bii def reggae ma nga fay def lu tax ba nit ñi waxuñu Wally ma ngay def
Iba Gaye Massar ma ngay def Jibi Gise bi def folk ma ngay def keneen ka ma ngay def parce que dafay am waaye dañu jël ñoo xam ne dañoo xaw a bokk tuuti li ñuy defandoo waaye bokk nu cible bu ma nee bokk nu cible moo di bokk nu nit ñi nga xam ni parce que noonu la ku nekk itam sa wàll àdduna moo mel noonu da ngay dox ci mbedd mi gis kii di jaay gerte nga dox fukki mètre gis keneen di jaay gerte dox fukki mètre gis keneen di jaay gerte te du tee suñu borom picc bu ci nekk nii dina la suural ba nga ni tat après nga daal di fa jóge dem tëri ndax sa biir fees na li ñu war a bañ a di def rek moo di concurrence boobu nga xam ne dafay mel na ñun ñii ay ennemi lañu dafay mel na yow mii nii yéenewuma la ko man bu doon sama sago Wally Seck fu mu mënti jouer ci Kaolack du dépasser 2000 3000 5000 personnes Kaolack def 100 000 personnes kon kañ yeneen fukki junni nit mën nañu ñëw ku ci nekk def te ku ci nekk di nga am sa wàll l'essentiel rek moo di yéene bi ak liggéey bi na taxaw ndax li nga xam ni moo war a dugg ci sa gémmiñ comme ni ñu koy waxee sa xewal sa wërsëg kooku Thione Seck wax na ko ceenu bato sax mënu ko téye waaye nanu bàyyee concurrence boo xam ne dafay indi xiiroo ak ŋaayoo suñu diggante loolu du xiiroo ak ŋaayoo comme ni ko gaañ di waxee rek ñafe xarmat la après nag ku ci nekk rek nañ yéene ca la ngay def noonu nga génn ci jàmm ak salaam. asalaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa adduna bi yëpp maa ngi leen di nuyu yéen journalistes yi suñuy xarit suñuy frères suñuy collaborateurs fu ñuy toll tey yéen ñii tamit yóbbu ngeen ñu fa mënuñu leen fay yàlla fayal boppam ndax lépp lu ñu woote muy suba muy ngoon di ngeen bàyyi lépp seen lépp ñëw taxaw jàppale ñu jërëjëf si taxawaay bi. donc voilà man maay Rokhaya Daba Sarr maay directrice Africa Fête mais si projet bi maa si chef de projet maay coordonner activité yi donc sama gars yi am confiance si man vraiment jël ma def ma coordonnatrice de ce projet là ma leen si remercier bu baax a baax. ces remerciements yooyu def si dama si associé la GIZ bi nga xam ne aussi mooy partenaire principal bi nga xam ne moo rendre possible vraiment cette activité tamit ndax boobu ba léegi tamit wax dëgg yàlla boo ko xoolee projet bi depuis pandémie bi loolu woon ça fait plus d'1 an ñu koy jéem a taxawal mais yàlla def chaque fois bu ñu waree taxaw rek feebar bi ñëw du ñu mën a regroupé wu te kon tey la ko yàlla dogal sant yàlla bu baax a baax di leen remercier ñoom mais di remercier aussi ñi nga xam ne ñoo ŋànk culture bi nii fii ci Sénégal ministre de la culture ak toutes ces directions nga xam ne tamit lépp lu ñuy def tamit dafa naa ne ñoom dañu rendre dañu ko faciliter pour mu mën a nekk ñu ngi ci profité di leen remercier bu baax a baax ci taxawaay bi rafet na di remercier suñu mbokk yi nga xam ne tamit ñu ngi jege ba ci région yi wax dëgg yàlla rendre disponible mooy formateurs yi ngay gis nii boo gisee am na ay ñoo xam ne Dakar nañ dëkk mais am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci région yi dañu jege ñëw aussi bàyyi seen lépp pour ñu àndax ñu ci formation bi di leen remercier ñoom ñëpp ndax képp ko ci gis dafa am activité principale mu bàyyi lépp ndax formation bi ñuy def nii vraiment ñoom lu leen ñor la te lu ñu ñor la ñun ñëpp te xam nañ ne la jeunesse sénégalaise soxla nañ ko di leen ci remercier di leen gërëm di leen sant di remercier aussi toute la coalition ndax coalition bi tamit dafa nekk boo xoolee coalition la nga xam ne dafa bari ay association ci biir association yëpp mànkoo nañ nangu nañ d'accord nañ ne tey jii am nañ problème bi lan la problème mu digital xëy nañ suba digital dugg xëy na digital bi yàggoon na sax mais xëy na gars yi Sénégal wala acteurs yi jëlee ñu ko woon nii tey jii nekk na la nga xam ne mënatuñu ko séparer ak sunu liggéey ndax dafa nekk sax booy seet la nga xam ne dafa jël lu bëree bëri si sunu liggéey mais nag dañu seetlu aussi que dafa nekk lu bees si ñun ñu bëri de ce fait xamuñu nuñ koy utiliser. même bu fekkee ne di nga mën a cliquer benn yoon ñaari yoon foog na yaa ci nekk mais dafa am lu bëree bëri la nga xam ne dañ ko si war a jàng pour ñu mën a am communication bu parfaite ba nga xam ne dinañ am visibilité première chose nañ visibilité sur le plan national mais international déjà ndax bu amul weccit sax bu la xamee nga bëgg waaye amoo weccit xamuñu la tamit dafa metti si artiste waaw léegi loolu première chose la deuxième chose ñu xool ne tey ji support physique booy seet amatul mooy analyse bi formateur bi doon wax léegi support lan moo am numérique te kon il faut numériser léegi mën na laay def man en tant que artiste wala en tant que agent d'artiste nan laa mën a def ba sama artiste bi mën a gagner sa vie au moins pouvoir vendre son produit comme c'est un produit culturel c'est comme ngay jaay sa gerte caaf wala ngay jaay sa jën donc nan laay def ba sama gerte bi nan laa koy jaayee nan laay def ba sama produit art culturel bi nan laay def ba jaay ko
donc loolu itam bokk na ci facteur clé ba nga xam ne boole nañ ba ci programme mu formation bi tey jii nan laay def ba mën a am weccit mën koo yóbbu kër ga ndax tamit tout travail mérite salaire te booy xool actuellement pandémie bi dafa yàq lu bari ndax booy artistes yi nga xam ne dañu daan ñëw taxaw di jouer concert en live gis seen public déconné waxtaan xax fa tay ree booy seet wàññeeku na lu bëree bëri ndax xaalis amatul ndax économie bi ñëpp daan booy seet wàcc na muy Sénégal muy international ba pare booy seet ñi di organiser sax festival dañu am problème organiser donc ñi nga xam ne ñu ngi organiser léegi nii ubbi nañu mën nañu organiser ñoom artistes yi ñu mën a jouer mais malheureusement dañu mën a programmer artistes yëpp donc artiste bi tey jii si travers communication digitale bi ñuy def nii artiste war na mën a def concert am en ligne concert en ligne ba nga xam ne tey nag bu jaaree si communication digitale bi dina nekk concert ba nga xam ne à travers le monde ñëpp dinañ ko yëg te ku bëgg jënd ticket tam di nga jënd ticket du coup daf ko indil weccit si poosam bu mu mën a yóbboo kër ga loolu c'est déjà beneen facteur la ba nga xam ne c'est très important pour la communication pour ñun les acteurs de la culture et de la musique beneen facteur bi mooy la sécurité parce que booy seet on est très exposé les artistes sont très exposés mais tout le monde artistique musical aussi est très exposé booy xool tey jii dañuy déglu pour formateur bi mu ñuy expliquer facteurs yi mais dañuy dem ba tiit parce que ñun xamuñu woon ne sax ñun on était si exposé xamuñu woon ne sax insécurité boobu am na aussi si digital bi mais ñun niñ ko ñàkkee xam en tant que booy seet entre guillemets professionnel parce que si vous regardez bien dans la salle ñi fi nekk nëpp ay professionnels nañ ay experts nañu parce que ñii ay formateurs lañ ñii ay directeurs de société nañ te vraiment ñii ay vraiment de grandes structures ñoo nekk fii ña nga xam ne déjà ay formateurs nañ mais ñoom seen bopp sax am nañ problème mu comprendre problème mu sécurité boobu ak problème mu tout ce qui englobe la communauté digitale donc mu nekk lu important pour ñun lu important parce que tey jii boo xoolee en parlant toujours de sécurité boo xoolee comment ça s'appelle sunu compte yi nga xam dañ koy pirater par exemple ou bien ñi nga xam ne dañu war a jublu dañuy dugg ci internet xam fu ñuy dugg des fois am na site ya nga xam ne da nga siy dugg ñu lekk xaalis wala yooyu yëpp tey jii occasion su ñun ñu jàng ko fii ci kii bi mais léegi ñun ñi nga xam ne ay experts nañ yàlla am chance yàlla may ñu chance tey ñu participer fii ci formation bi ñaata lañ bariwuñu donc moo tax ñu ne nañ ko yaatal mënuñu atteindre ñëpp dans un premier temps mais fi mu nekk nii bu ñu paree nii fii nii dañuy dem ci région yi dañuy commencer Ziguinchor après dañuy dem Tamba après dañuy dem Thiès après nañ dem Mbour aussi pour rek dans un premier temps ñu élargir pour que acteurs yooyu tamit ñu mën a jot ci formation bi fii ci Dakar nii effectivement département yëpp tam dinañ leen visiter ndax dinañ dem Pikine dinañ dem Guédiawaye dinañ dem Rufisque dinañ dem Dakar aussi donc département de Dakar loolu yëpp mën a atteindre vraiment maximum de jeunes dans un premier temps parce que projet bi phase pilote la et on espère que ça va réussir grâce à vous aussi parce que il faut ngeen jàpp si pour affaire bi gën a naat ñu mën a gën a am ñu mën a jàppale ñu mën a continuer léegi nag bu ñu jegee ci loolu yëpp nii ñaan yàlla jubal wax dëgg yàlla fi ñaan képp kuy bonne volonté képp ku mën a jàppale culture aussi mën a jàpp si culture bi mën a jàpp ci sécurité bi parce que booy seet communication digitale y a beaucoup d'avantages mais nag y a beaucoup d'inconvénients te malheureusement ñun nii xëj na sax xamuñu ko xëj na liñ ci xam sax man personnellement ni laa ci parce que man dama foogoon dama aay mais bi ma duggee ci salle bi je me suis rendu compte que je suis très nul donc du coup am na ci ña nga xam ne aussi sama niveau la ñuy toll quoi parce que ñoom tam dañu foog nañu aay te malheureusement il y a beaucoup de choses à apprendre ce qui me désole rek mooy on n'a pas beaucoup de temps pour pouvoir élargir encore bu ñu ko defoon weer sax du ma doyal mais en tout cas merci encore la GIZ merci la CAM pour la confiance que vous avez envers ma petite personne et merci vraiment à tout ce qui est délégation ou tout ce qui représente la culture ici au Sénégal, mais aussi sur le plan international, parce que nous sommes aussi accompagnés par des partenaires internationaux. Merci à vous, les médias. Merci à Iba, l'infatigable. Hein? Donc l'équipe est composée vraiment de comment ça s'appelle? Doore ci yow. Man
Daba Sarr, Africa Fête, coordonnatrice, chef de projet. Daniel Gomez, responsable financier. Iba Gaye Massar, responsable logistique. Moustapha Ndiaye, chargé de communication. Et Lamine Fall de CIPEFS, qui est aussi l'assistant administratif. Profite aussi occasion de remercier bu baax SODAV ndax la SODAV moo ñu accueillir tey jii ci seen locaux boo xoolee ñun on est très fiers d'être dans ces locaux dans ces jolis locaux de SODAV qui nous ont vraiment accueillis vraiment avec des bras très ouverts avec tout son personnel qui nous accompagne nga xam ne lu tuuti rek buñ ko soxlaa tey jii ñoom ñu ngi ne à côté pour jàppale ñu ci à commencer par vraiment le PCA. La PCA, donc la présidente de conseil d'administration Ngoné Ndour ba tey jii ci directeur bi Ali Bathily ba tout avec monsieur Ba surtout qui est là tous les jours avec nous et tout son personnel, vraiment toute l'équipe de la SODAV. Un grand merci et chapeau à vous. Merci beaucoup. waaw dama bëggoon ñu fàttaliku itam ndax tey jii ci àjjuma ñetti fan ci weeru décembre dafa am benn xew-xew boo xam ni daf noo laal sunu borom nag moonu moom ñun ñëpp ki ñuy wax Moustapha Goudiaby nga xam ni moom dafa bokkoon sax ci formateur yi ñii ñuy formé moom am na ñetti fan ci gannaaw mi ngi woon fii ak ñun waaye tey jii sunu borom dafa def ñibbi na laaxira maanaam daal tàbbi na jiitu nañu. Donc ñu ngi cee profité ñun ñëpp di ko jaal waa këram di ko jaal monde culture bi yëpp parce que moom moo doon président wu AMA mooy l'association des managers et des agents d'artistes moom moo doon président bi c'est la première association vraiment boo xam ni jël na et managers et artistes yi boole leen ci jamono yii ñu toll. Donc moom moo doon président bi ñu ngi cee profité di ko ñaanal yal na ko sunu borom xaaree ca àjjana ya gën a kaw firdawsi ci barke Xaadimal Moustapha man murit laa tama cee boole toujours Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mu awu ko di doole ay leeram saa su ne te teg loxoom ci kaw njabootam ak ñun ñi nga xam ni bés na ko tey njirim lañu parce que du woon itam xaleel vraiment moom moo doon ci premier grand manager wu Thione Seck yi moom mooy manager wu Assane Ndiaye ñi ngi ko koy jaale moom mooy manager wu ñu bare fii nii te yóbbu na leen ñoom ñëpp fii ak ci àdduna bi yëpp waaye nag nan ko ñaanal rek suuf sedd ci kawam di ko jaale monde de la culture muy ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp jamono yëpp ñi ngi koy jaale itam ministre de la culture parce que jamono yee rek recevoir oon nañu pour yii ñuy def nii ngir ñu mën ci waxtaan xool aussi ñoom tam naka lañ cee mën a jàppe ndaxte moom gisoon nañ ni que vraiment déggoo nañu te xaritam la donc ñi ngi koy jaal vraiment ñëpp daba mi ca suba ba léegi nii wax dëgg yàlla xelam nekkuloon sax nekkatuloon ci biir liggéey bi ñoom Issa Diallo nga fee ñoom ñi bokk AMA ak ñoom Tafa Ndiaye Fisco vraiment waa AMS ñoom ñëpp sama instrument fi mu nekk ñoom ñëpp comme ni ñu koy waxee rek gaa ñi flotte nañu waaye suñu borom bu bëggee voilà ñëpp dañ naan daal di teggi seen loxo xam ni que moom ñu ngi koy jaal ñëpp di ko ñaanal nag vraiment alhamdulilahi rabil alamin jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba. formateur bi moom tamit du ñu jeexal te remercier wu ñu ko. kooku man maa koy remercier. bàyyi naa nga remercier ka. waaw dañoo am benn formateur boo xamee ni Insa Touré loo tax gis nga xam-xam comme puso dafa nekk ci suuf xaleel da koy for mag da koy for moom à la limite presque sunu doom la. man damay wax ni sama rakk la parce que léegi doomootoonu ak yu demee noonu waaye wax dëgg yàlla sunu borom may naka benn xarañ goo xame ni ndekete kii di dox ñu koy romb nii li mu am àdduna bi yëpp soxla nañ ko parce que ku dem ba nga xame ni en formation digitale à travers le monde yaa ngi à plus de 30 000 yoo xame ni formé na leen 30 000 personnes doo faire musique rek comme sànq bi ngeen ko laajee nee na jumtukaay yii nii ñëpp soxla nañ ko donc comme moom mi nii yàlla may na ko mu nekk ci koo xam ne daal voilà bàyyi xaal la voilà koo xam ne daal xare na ci lool ñun ñi ngi koy wax jërëjëf di ko waxaat jërëjëf te loolu noonu may wax noonu
ñi muy formateurs yi seen bopp saa su ne ñi ngi ñëw ci sama nopp di ko wax ñu ni ma foo mënti toll ah na nga dem na nga wax ni que kii ñuy wax Issa daal Issa Touré ñi ngi koy wax jërëjëf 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 moom ak équipe am ñoom Abdou Hakim ak ñoom Joma waaye ñoo xam ne ni daal ñoom Jean-Pierre mais vraiment voilà yal na leen yàlla aar sàmm leen ñu gën a yàq ci Sénégal ndax yàgg da ngay naan dañuy ñaan nit boo naree yàgg ci àdduna nga am njëriñ ci àdduna waaye donte mag la ñu naan mag mat naa bàyyi ci réew mag moo xam ne ni nag da ngay def lu dul noonu ba pare amoo fi njëriñ est-ce que war nañ la ñaanal nga gën fi yàgg mais gone yi ñoom nan leen ñaanal ñu gën fi yàgg ndax ñu am njëriñ lañu ci ñun jërëjëf yéen nag Africa Press 24 ba ngeen nee Africa rek ci la ñu dugg ñun ñëpp 24 nag 24 heures sur 24 ci la ñu gën a duggaat allez waaw ca kaw ca kanam gaañ yi vraiment allez jërëjëf jërëjëf. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.